بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. ñu bëgg ñëw rek def waxtaan ci téere bi nga xam ne moom lañu tuddee burdatul madih al mubaraka nga xam ne al imam al busiri rahimahullahu taala moo ko bind te mu jublu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom nag mu ngi dund diggante 1212 ci juddu Isa ibn Maryam ba 1296 boo ko nattee ci gàddaay gi nag mu nekk 608 ba 696 mu nekkoon koo xam ne ku jeex tag la ci bëgg yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu doon ko dàkkantalee abu abdillah waaye turam mooy muhammad ibnu saïd ibnu hamad ibnu abdillah asanhaji al busiri al misri. kon mu ngi gane àdduna kon foofu nga xam ne mooy dëkk bu ñu tuddee Buusir mu nekk benn dëkk ca Égypte waaye nag cosaanam marocain la. mu ngi bokk ci giir bu ñu tuddee Bani Xaynuun. mu ngi gane ci àdduna bésu talaata muy bésu korité 608 jàngee na ci boroom xam-xam yu bare bari waaye daal muy jël dundam yépp li ci ëpp mu jëmale ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bind na beneen téere ci tagg yonent bi muy hamziya. ñu wax ne nag bayit bi fonkoon na ko lool muy mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi. ndax dañu wax ne bi muy bind téere bi bi mu demee ba tollu ci bi mu koy bind nee na dafa gis yonent bi mu di ko jàng ba àgg ci fa mablagul ilmi fihi annahu basharun mënul àggale bayit ba. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko iqra wa akmil jàngal te mottali mu ne ko mënatumaa dem. yonent bi ne ko kon àggale ko wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. kon dafa def salaatu ala nabi mooy mawlaaya yow sama boroom salli wa sallim defal salaatu boo xam ne daa iman bu sax la abadan faw ala habibika ci sa soppe bi nga xam ne xayril xalqi mooy gën ci mbindeef kullihim ñépp. xasida boobu nga xam ne mooy téere bi ñu tuddee hamziya moom la ubbee ko kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya ya sama an ma tawalataha samaau. kon moom
mu ngi génn àdduna ca Iskandariya xabro ma nga foofu am na jàkk ju rëy bu ca jokku nee na miiru bàmmeel ba sax ak jàkka ja bayit yi nga xam ne moom la def ci burde bi moom lañ ko taarale bind ko ci bind yu rafet mu tàmbale ko bayit boobu mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi moom nag mu ngi tàmbalee ci xazal te mooy wane sak cofeel loolu arab yi tàmbalee tàmmoon nañ ko di ko woyee waaye cofeel ba même buy tudd cofeel diggante nit ak moroomam dafay bëgg a ubbi bunt pour àgg ci cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ni amin tadakuri jiraanin bi di salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami mu ne amin tadakuri jiraanin ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo bi di salamin ñu nekk ci bërëb boobu ñu tuddee zi salam te place la bu nekk diggante Makka ak Madinatul Munawwara ngir fàttaliku ay dëkkandoo yu nekkoon foofu moo tax ba mazajta nga jaxase daman rongoñ boo xam ne jaraa daw na min muqlatin ci sa nagu bët bi damin ci deret mu ne amin tadhakkuri jiraanin ndax ngir fàttaliku ay dëkkandoo yoo xam ne di zi salamin ñoo nga nekk ca béréb bu ñu tuddee zi salam te muy place bu nekk diggante Makka ak Madinatu Munawwara ndax fàttaliku dëkkandoo yooyu tax na ba mazajta nga jaxase damaan rongoñ boo xam ne jaraamu ngee daw min muqlatin ci nagu bët bi damin nga jaxase ko deret maanaam li mu bëgg a wax mooy ndax da ngay fàttaliku ay dëkkandoo yu nekkoon ca zi salam sa bànneex ba nga amoon ca ñoom ak na nga leen miine woon te gisatoo leen nga di leen fàttaliku ba tax nga jooy benn sa rongoñ di ànd ak deret di génn ci sa bët am walla hëbbat dafa upp xar riixu ngelaw li min tilqaa'i qaadimatin mu bàyyeekoo ci wàll boobu nga xam ne moo nekk ca yoonu Makka mi kaadima tilqaa mooy boor rek min tilqaa'i qaadimatin ci boor boobu nga xamee ne moo nekk ca yoonu Makka est-ce que ngelaw loolu ëpp ba tax wa awmada mu daal di melxati albarqu melax bi fi zalmaa yi ci lëndamaay bi min idami bàyyi ko ci place boobu nga xamee ne nekk na wetu Madinatu Munawwara mu ne ndax yooyu moo tax nga jooy ba sa bët yi ni muy génnee rongoñ noonu lay génnee deret fu mu bëgg a jëm ak moom nag mooy xamal ko ne ko loolu jooy yonent bi rek moo jar loolu moo tax mu ne ko famaali aynayka moo yow lu dal sa ñaari bët yi sax te in qulta soo nee sa ñaari bët yi ëpp faa téye leen seen rongoñ xamata ñu gën a sotti rongoñ soo góorgóorloo ba bëgg a noppi nga ne rongo bët yi téye leen rongoñ yi ñu gën a ko sotti wama li qalbika lan moo dal sa xol in qulta boo ko ne istafiq
dalal delloosil sa xel yahimi mu yokk cofeelam boo demee ba bëgg téye sa xol bëgg cofeel bi mu génnee ci xol bi mu yokk cofeel mu ne ayaxsabu ndax dafa jortu ndax dafa yaakaar asabbu aji bëgg ji ndax dafa yaakaar ne annal xubba naka cofeel bi munkati mun dafa nëbbu est-ce que dafa yaakaar ne cofeel mën naa nëbbu cofeel boo xam ne nekk na muy yaakaar ne mën naa nëbbu te mu ngi ci bay na mun sa jimin ci diggante loo rongoñ buy yol buy sotteeku wa mu tarimi ak xol buy takk ak cofeel mu ne est-ce que mbëggeel mën naa nëbbu foofu rongoñ gaa ngi sotteeku xol baa ngi takk ak bëgg ki mu bëgg te mënu cee jot mu ne est-ce que cofeel boobu mën naa nëbbu ñaareel bi mu wan na la rek cofeel bi mënoo ko nëbb ndax lawlal hawa lam turiq dam'an ala talalin lawlal hawa bu dul woon cofeel bu dul woon mbëggeel lam turiq doo sotti dam'an rongoñ ala talalin ci gént mooy place boo xam ne ay nit dafa dëkkoon boo ñëwee di nga gis màndarga dëkkin yi waaye kenn nekkatu fa dara nekkatu fa mën nga ñëw ña nga miinoon ñëw fekk fa ñu dëkkoon màndarga ya nekk fa gisatoo leen nga taxaw ca béréb ba di jooy ba sa rongoñ di sotteeku foofu nee na bu dul woon cofeel loolu du am wala ariqta te it su bu dul woon cofeel doo fokk mooy tëdd guddi doo mën a nelaw wala ariqta li dikril baani ngir fàttaliku garabu baan day nekk garab goo xamee ni garab gu nooy la mais dafay jub xoj loolu dafa bari woon Xijaaz kon doo fokk ngir fàttaliku bant boobu wala alami ak montagne yooyu nga xam ne moo nekk ca Xijaaz yooyu yëpp nag li muy wane mooy garabu baan yooyu fa mu nekk ak montagne yooyu ña fa dëkkoon dañu nekkoon ay soppeem mu koy xamal ne ko nag boo yaakaare ne mën nga nëbb cofeel bi loolu mënul nekk ndaxte yaa ngi sotti rongoñ ci palaasu yi nga xamee ne fa la ñuy dëkkoon yaa ngi fàttaliku garab yooyu ak montagne yooyu ndax ñooñu fa dëkkoon tax na ba mënoon nopp yaa ngi jooy mu ne sax fa kay fa tunkiru naka ngay mën a wedde xubban cofeel boo xam ne nekk na ci yow baadama shahidat bihi gannaaw ba nga xam ne seede na cofeel boobu ci yow baadama shahidat gannaaw ba nga xam ne seede na bihi ca cofeel boobu alayka ci yow lan moo seede udulu dam'i seede yoo xamee ne seede yu dëggu la te mooy rongoñ yi di sotteeku wasaqami ak ku la gis yëg ni am na lu la manqué mooy yaa ngi sew yaa ngi wàññeeku yaa ngi feebar te na loolu mooy seede cofeel bi nekk ci yow teg ci itam li tax ba cofeel bi mënul nëbbu mooy wa asbata saxal na alwajdu cofeel bi ak njàqare bi saxal nañu xattay abratin ñaari rëddu rongoñ wadanan ak lompoñ nee na rongoñ yi ni muy sotteeku di jaar ci sa lex yi nee na dafa dema dem ba nekk rëdd yoo xam ne dafa mel ni yoon songoon nga mooy danan mooy da nga daal di lompoñ mislal bahaari mu rëdd ko ba mel ni gàncax googu nga xamee ne dañ ko daan defe lu mel ni fuddan mooy bahaar
dafay nekk benn fleur boo xamee ne dafay xaw a xonq. fan la saxal ñaari rëddu rongoñ yooyu mu ne ala xaddayka ci sa ñaari lex yi. rëdd na ko comme gàncax googu ñu tuddee bahaar. wal anami rëdd na ko mel ni fleur boobu ñu tuddee anam te dafay xonq moom lañu ko rëddee. kon jooy yi day wane ne sonnal na borom cofeel. mu ne naam waaw waaw saraara ñaan na mooy dox na guddi tayfu man cofeelu ka nga xam ne ahwa moom la bëgg. fa arraqani mu daal di ma foqloo. wax naa la sànq foq mooy nga tëdd guddi bëgg a nelaw doo mën a nelaw. nee na wal xubbu cofeel yaataridu dafay gaar al lazzaati bànneex yi bil alami ci métit. nee na cofeel day dema dem bi faf nekk métit ci yow ndax li nga bëgg bee jeex ci takk da ngay tiit ñàkk ko boo ko yéexee gis tamit dafa lay jural feebar. moo tax mu ne cofeel dafay gaar bànneex yi ak métit. mu mel ni nag cofeel bii mu am boppam la doon waxal mel ni nag dafa am ñu ko ci yedd. mu ne yaa laaimi fil hawal udriyi maadiratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. mu ne yaa laaimi ee yow mi nga xam ne yaa may yedd fil hawa ci bànneex al udri bànneex boo xamee ne bu laab la bu sell bu jaar yoon. yaa ngi may yedd mais li ma bëgg ba tax ma mel nii bëgg ko dafa jaadu dafa jara jooy dafa jara bëgg. maaziratan nee na maa ngi lay ñaan ngant min nii bu bàyyi ko ci man ilayka jëm ci yow. walaw ansafta bu fekkoon ne yow sellal nga cofeel xam nga luy bëgg te ngay bëgg bu sell lam talu mi dooma yedd. waaye adat ka na la jéggi rek xaali sama mbir wala adat ka jéggi na la xaali sama mbir. la sirri deet sama secret bi mustatirin di lu nëbbu anil wushaati ci ñi nga xamee ne dañuy rambaaje ñi nga xamee ne dañu bëgg fitna ci diggante nit ñi. nee na sama secret nëbbuwul ci ñoom. wala daa i deet sama jàngoro bi mun xasimi di nekk loo xamee ne dafay dog dafay arrêté ndax sama feebar bii ma nekkee feebaru cofeel te ki ma bëgg mu nekk koo xam ne ñépp ko war a bëgg. nee na feebar bëgg boobu du dañ mukk. mu ne yow mi yedd ma xattani nusxa ma xattani sellalal nga ma an nusxa laaye biir bi. laakin waaye nag lastu asmauhu nekkuma di dégg sax laaye biir. dégluwuma la de ndax innal muhibba ndax aji sopp fii samami dafay nekk ci tëx anil uddaali ci ñi nga xamee ne dañu koy yedd lu bari. ku sopp dëgg ña koy yedd di ko moytu loo la mu sopp nee na daf leen di bañ a faale dootu leen déglu. mu ne indi naka man ittahamtu tuumal naa sikki sàkka naa ci nasiha shay bi laaye biir bi nga xamee ne bejjaaw moo ma koy defal te mooy bejjaaw yi feeñ ci sama bopp bi feeñ ci sama karaw di ma laaye biir pour won ma ne ma léegi nga jóge fi de wuy ji sa boroom. waaw nee na tuumal naa sax laaye biir boobu nga xamee ne fii azalin ci yeddaange bi nga xamee ne moom ma koy yedd.
wa shaybu bejjaaw abadu moo gën a sori fii nusxin ci laaye biir ani tuhami ci tuuma maanaam li mu bëgg mooy wax foofu moo di ne nit bu fekkee ne mënta xalaat am lu koy laaye biir lu dul mu xaar bi bejjaaw nee na kooku laaye biir la boo xam ne tardé na ndax nit ki war na mën a gindi boppam teg boppam ci yoon balaa bejjaaw di ñëw di ko laaye biir kon loolu mooy bunt bi nga xam ni moom moo jëkk ci burdatul madih te wax naa la ne la ko tàmbalee ci al ghazal te mooy maanaam di wane cofeel boo xamee ne am na ko